rahmatullahi wa barakatuhu. Mbokki Sénégal, mbokki jullit yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara itam, di balu xaq, di bale xaq yi itam. sama kàddu tey yi nag li ko sabab jamono la. xam naa ni sax lu ma man lool ndax yaram bu sutante, waaye ñoo ngi sant yàlla. waaye damaa gis bokk yu bari ñi di ma yónnee message, ñi di woote, te xëy na ñëpp mënuma leen a tontu. ma bëgg cee def ak leeral gu ndaw rek, xëy na ba jamono ji gën a yaatu. soow li nag dafa mel ni bari na lool, ku ne ngi wax, ku nekk li ko tax di wax. waaye li xew lan la, lan moo xew? nee nañu Cheikh Omar Diagne dafa ñàkke worma kilifa yi, dafa war a démissionner ak yeneen yu mel noonu. waaye man ma sampub laaj, lan moo xew réellement? li xew lan la? ndax dafa am lu mu wax wala dafa am lu mu def? lan moo xew? ndax kat yàlla dimbali nañu ñu roote ci Cheikh Abdoul Ahad ba ngelaw du ñu yóbbaale, jikkoy ëkk yi tamit lañ yore. ku yaakaar ne mën nga ñu yóbbaale ci dara nag danga xamoo sa bopp, xamoo ñu itam, ndax ñun kenn duñu yóbbaale ci dara. lépp lu ñuy dugg danañ ko seetal suñu bopp ba xam lu mu doon, la ca aju. noonu ko Cheikh Abdoul Ahad daan waxe, li dikk lu ne ak la ko ci indi lu ne danañ ko seet. kon nañu xool li xew lan la. li ma fi gis ci lu bees mooy ginnaaw bataaxal bi ñu gis Omar Diagne la, kon dama naan Omar Diagne moom moo gàntal sakkuteefu comité d'organisation moom ci li mu bind ci këyit wi bu màggal gi. te président comité d'organisation bi sëñ Bassirou Abdou Khadre génn na wax ni ñoom sàkkuwuñ ci ñoom dara, ndax seen sàkkuteef yépp defal nañ leen ko. kon mu mel ni benn commission bu bokk ci comité d'organisation bi, wala boog sëñ Cheikhouna moom sëñ Laaji Baara, moom moo bind bataaxal ñu imputé ko mu tontu ci. man nag loolu awma ci problème ndax gàntal ga ba mu amee fi saasa la mbir ma réglé wu, te noonu mu réglé woo aw yoon la woo wane woo xam ni moo gën a dëppoo ak ni sëñ Touba bàyyi woon. mooy ku la mënal sañal la, ba tax na bi ñuy taxawal jumaay Njaaréem dañu woon ku ne na ci def sa yëfi bopp, te yoon waa ngi nii lu ngeen di defat yëpp na ngeen ko defee nii. kon alhamdulilahi rabbil alamin, gàntal googu man sant naa ci yàlla, ndax tax na mbir ma saafarawu, te at yi di ñëw it incha allah day gën a saafarawu, gan ñi gën a bari, te bu boobaat duutuñu ko jaare foofu, dañ koy jaare ci fin ko rek. loolu ma xam la rek ni wax dëgg yàlla koo xam ni dalal nga ñeenti association islamique, muy la présidence de la république ci teewaayu moom Omar Diagne, nga débloqué une centaine de millions, exactement 110 millions, jox ko 4 associations islamiques, te benn bi rek am na 80 millions, muy años bi nga xam ni moom la imam Moustapha Gueye jiite woon, te Omar Diagne jiite ko tey ji. yaakaar naa ku def loolu war ngaa mën a jàppaleel la commission des affaires étrangères et religieuses bu comité d'organisation bi ci loo xam ne matul sax 15 millions ci ay gan yoo xam ne leer nañu lii demul ci poosu kenn. mais bref, wax naa li ma ciy wax ne man sant yàlla laa ci def, waaye damaa xam ne qui peut le plus peut le moins. ku mën a def une centaine de millions ci préparer tabaski jox ko ay imam, war nga ko mën a defal tamit la communauté mouride, wala boog sax sénégalais yi, ngir màggal gi
ndax mboolee seen ñooñ ñëpp léegi nga leen defal benn bi la kon ku def lii war nga ko mën a defal ñii itam. léegi nag ma dikk ci beneen bi nga xam ni laa fi gis lu beesaat lu tax xëñ dañuy wax lu bokkul ak wax yi ñu génne woon. bii wax na ni dañu war a améliorer mbindum mag ñi ndax lu parfait amul, la perfection amul, nit ñi dañ ciy tendre. kon nag war nañ ko parfaire. ginnaaw perfection amul nan la ñuy parfaire moom kañ dañoo war a wax ni c'est un travail continu rek. mais bref loolu yi tamit man wax dëgg yàlla awma ci problème. dafa am question yoo xam ni dama koy posé wu rek mooy ni bu fekkente ni dañoo war ni dañuy améliorer seen mbindum mag ñi, c'est améliorable, ce n'est pas parfait. ok, d'accord, mais améliorer leen dans quel sens? est-ce que sur le plan littéraire la maanaam naxu bi la, ndax maanaam sur le plan grammatical ndax dafa am ay yàq yu ci nekk, wala qu'est-ce qui se passe yoo xam ni dañ leen a war a corriger, wala dañ war a améliorer seen mbind, wala seen xam-xam ci wàllu arab fa mu toll woon tey àdduna weesu loolu, xam-xam bi langue bi gën naa riche loolu, dañoo war a jéem a xool loolu pour li ñu bind ñu sukkandiku ci bindaat leneen. est-ce que loolu la bëgg a wax? wala boog est-ce que c'est sur le plan des sciences religieuses, kilifa yooyu nga xam ne bind nañ ci tawhid, bind ci fiqh, bind ci tasawuf, loolu ndax lañu ca bindoon sukkandiku ci alxuraan ak sunna ak ijma ak waroom xam-xam yi li nga xam ne dëppoo nañ ci, ndax loolu la bëgg a wax ne loolu la ñu war a améliorer? wala bokk ci moral islamique li nga xam ni ay adab la, muy ay teggin, ay valeurs yoo xam ne dañu koy digle di ko santaane ak yu baax yu ñu war a def di ci wut aw yiw, ndax loolu la bëgg a wax ni dañ koy améliorer? wala ndax ci yoon ñoom yi ñu jaaroon di ci dox, nga xam ni théoriquement bi ñu jàngee liñ jàng ba noppi dañoo sóobu am ngir di ci dox, la ñuy gis ca yoon wa ak tegtal yañ cay am ak di ca am yuñ cay jindi, est-ce que loolu la wax ni dañ koy améliorer? wala boog est-ce que li ñu am ci seen boroom nag nga xam ni léeg-léeg ñu tudd ko, léeg-léeg ñu am luñ ci junj, ndax loolu la wax ni dañ koo war a, c'est critiquable, loolu dañ koo war a teg ci penc mi xoolaat ko? man comprendre ma concrètement lan la ñu war a améliorer. waaye ala kulli xaal man loolu gêné wu ma parce que dafa wax ci généralité, li mu wax lu aérien la, li mu wax xawma ku xam lan la, waaye man xawma li mu wax. ndax boo naan dañoo war a améliorer dara, da nga ñuy jox ay exemple ñu xam li ngay wax lan la. bu fekkee da nga jàpp ni seen bind ay njuumte jee am, da nga ñuy jox ay exemple ñu xam lan la. waaye ala kulli xaal man loolu mënuma cee taxaw, mënuma koo jox benn crédit ak benn importance, parce que ki koy wax mooy kan? ki koy wax moom jàngul diine, jàngul arab, maa ngi moom ñoo yam. li mu jàng français la, njàngum français moom mu jàng produire na ci benn lettre bi quasiment benn page la bi muy tontu comité bi, li ci nekk ci faute toy na ni inna. kon moom moo toll ci ñu koy corriger ak di ko teg ci yoon, waaye moom tolloogul ci li mu jàng képp di ci corriger kenn, waxuma laa la mu jàngul nag. kon kooko ku bàyyi xel jooju wax, man finalement yow yaa may jaaxal. ndax gone goo xam ne parental la toll ci en réalité di raam ba noppi boole ko xiibon, su fekkee moo tëkku mbërum làmb man ci tund wa naan ko danaa la duma, loola ñu naan nan ca wooteeg nan ca diisoog nan ci waxtaan ak balaa gone gi di def lii, man wax dëgg yàlla ñay woote ca loola ñoo ma jaaxal, waaye du waxi gone gi. ndax kat dox ba dañu doon seen weer wa ba yàgg ñu ne weer waa nga ñëpp ni weer waa nga, muy wëlbati ko ñu weneen a ngee ca ñag ba. wax dëgg yàlla weneen a ngee ca ñag ba nag buñ ci bëndi indi débat, man ñi bëgg indi débat bi man ñoo ma jaaxal. alors par contre nag moom mi nga xam ni moom moo wax lii, moom mi bëgg corriger amul background bi, amul bagage intellectuel bi, amul profil bi, encore moins xam-xam bi pour ni dafay améliorer yu sax, waxuma laa di améliorer njàngale ak waxi mag ñun fi bàyyi.
te it loolu jërul coow warante ko xam tekki tubay dañu jël ay téere jébbal ko may ko 10 ans fukki at mu lëlu ci te wër àdduna dem woote ñu ko ci jàppale su 10 ans yi ma tey incha allah ñu joxante rendez-vous toog ci penc mi mu jox ñu mu wax ñu lim ci amélioré ci mboole seen nag muy mbindum Cheikh Omar Fouti mbindum Seydi El Hadji Malick mbindum Cheikh al Islam Cheikh Ibrahima Niass mbindum Cheikhul Khadim kenn ku ci nekk ñu jox ko ci ay téere bu fekkente ni xamagul ci ban sens lay amélioré nan jël téere yi jox ko may ko fukki at te may ko yi tamit jàppale ko ci mu mën a wër àdduna dem wuti ñu ko jàppale ci critique ba muy wax ak ku ko mën a amélioré mbind moomu bu delsee bu fekkee gis na lu ci amélioré ñu ne alhamdulilah loolu xam-xam la ñuy yokku après on avance. léegi nag ñu war a interroger wu ci kiy wax kan la kan mooy Cheikh Omar Diagne wala kan mooy Omar Diagne. man de sañu maa wax ni xam naa ko ndax xam nit lu jafe la ndax nit ci boppam sax xamul boppam dafa am loo xam ne xam na ko ci boppam am loo xam ne ni mu ko xamee ci boppam la ko ñëpp xamee ci moom am na loo xam ni moom xamu ko ci boppam te nit ñee ko xam ci moom waaye am na loo xam ne nit ñi xamuñu ko ci moom moom xamu ko ci moom yàlla mi ko bindoon rek ko xam ci moom kon sañu maa wax ne xam naa nit waaye am na lu ma xam ci moom ndax on a cheminé ensemble te it bari aana ñoo xam ne buñ ko xamee tey surtout ci place publique bi découvrir ko yàlla mi dogal moo ko dogal waaye am na rôle bu mu ciy joué li ciy firnde mooy jàpp naa ci loxoom yóbbu ko ba ci sëñ Muntaxa waaye jaamihu sayfiya nga xam ni samay mbokk ak samay wëllëre rek fa nekk thématique yi ñi choisir ay jamono tànn nañ ci diisoo ak man may ci participer ci élaboration thème wala sax ci tànn nit koo xam ni dana ko mën a def ba yóbbu naa ko fa mu def fa waxtaan itam ak yeneen barab yu bari yoo xam ni moom xam na ko xam naa ko man li ma xam ci moom la ma ca waxoon laa ciy wax ba tey ku bëgg lu baax la ku bëgg la lu baax la te lu baax jaral na ko lu bari te loolu nag lu ma xam la mënuma sukkandiku man ci lu may dégg ndax nit li sëñ Saliou daa wax rek boo seedewul ci moom li nga xam ci moom ak li nga jëflanteeg moom seede ci moom loo njot ak looy dégg dong wax dëgg yàlla loolu seede aw fen la mooy chamade toujours yi loolu ñun noo ngi koy teet fas nu ko yéene def ba tax na li ma xam ci moom mooy bëgg lu baax ku bëgg lu baax la lu baax jaral ko lu bari li nu xam lañuy seede wa ma shahidna illa bima alimna waaye nag xam nañ ci moom it ñàkk a ràññee gu fés gu wér goo xam ne ku ko xam te xàmmee tuuti yawit da nga xam ni ràññeewul ñàkk ràññee gi li ko firndeel bari na ndax man waxuma di wàcc tey combat bi ñu nekkoon muy combat bu rëy boo xam ne sénégalais yi yépp wala li ëpp ci sénégalais yi rawatina kilifa yi ñëpp fédéré wu ci ànd ci nga ubbi ay front ci ñooñu ñëpp ba ñu ci bari tàyyeelaat loolu ku ràññee du ko def ndax ñun on avait besoin de fédérer waaye soxlawuñu fu ne ñu ubbi fa front ku ne ñu jàmmaarloog yow loolu ñàkk ràññee la beneen bi ci def dina wax lu mu xam dina wax lu am njariñ lu wér la waaye dina wax itam lu mu xamul ndax ay valeurs nucléaires boo ko waxee nit ñi dañuy ree bay bëgg a dee dañuy ree ba seeni rangoñ fastante booy wax ay doctorat yu bari yoo am te kenn xameesul fan nga soutenir kan moo doon sa directeur de thèse ñan ñoo doon membre de jury bi booy wax ay spécialité yu bari yoo xam ne daanaka mën nga koy lim ni champignon di màgge noonu lay màgge bis boo xëyee doon spécialiste ci beneen mbir bu bees bay wax ne da ngay làkk ay làkk yu bari ci fukk ak nangam làkk fukk ak benn ba yegg nga ci làkk bi njëkk a làkk ci kaw suuf si sax léegi xam nga ko
te une première am na mooy delloo si waat nga Abba Jadda Ba te loolu mi ngi soog a am ci kaw suuf léegi loolu da nga ko baaxee nit mais loolu délire mënu ko weesu. nga dolli ci ni ay pomme de lune chinois yi dañuy bay ca weer wa loolu yaa xaytu Mawlana fu mu am. dana wax lu mu xam mais dana wax lu mu xamul ñun ñii lii may wax ku mu neex demal 2019 bi ñuy def journée xeex mbon gi ci kuréelu le collectif non à la franc-maçonnerie et à l'homosexualité ànd sàmm jikko yi booba man maa toog on était 5 sur la table man maa toog je pense Adam Boub moo toog sama droite Cheikh Omar moo toog sama gauche il y avait la présidente des femmes ak le président des jeunes ñoo toogoon ci côté yi ñoom je pense ku ci nekk waroon na la jox 10 minutes su ma fàttewul am lu ñu la waxoon ni traité aspect bi avant man may def sama communication je pense moom bi mu waxee waroon a wax sur le plan international ak mbon gi bi muy terminé gis nañ benn kaamil bu mu fa yëkkati wax ci ay wax yoo xam ne biñ ko vérifié dara amu ci ba nga xamante ni ñooñu naroon nañ ñoo topp ci yoon suñu kuréel gi keroog la naroon a tas mais heureusement am ay nit ñu ci yem ñoo xam ne ñu baax lañu attiré suñu attention ñu topp ko ba ca kaw ba ñi ci waroon a jégglu ñëpp man ma jégglu leen personnellement keroog ngeen gis moo waral bi ñuy def suñu manifestation ba ci bu mujj bii ñu def le 20 février 2022 biñ nee moom Cheikh Omar day jël kàddu dama leen du fi jëlee kàddu parce que li muy wax non seulement contexte boobu propiceul sax mais mën na laa dugal ci loo xam ni en réalité bokkul sax ak ñu tënkoon te lii keroog livre bi téere boobu Adama Mboup moo ko indi woon bi mu ko indee ci veillu journée bi mu yëkkati ko ma ne ko lii kenn du ko boole ci thématique bi parce que journée xeex mbon gi la woon ay thématique yu bari lañ doon aborder ma ne ko téere boo xam ne yaa ngi koy soog a gis gëstoo goo ko nan nga mën a jëlee téere boobu rek dugal ko ci wax ci suba wax ci loo xamul su ko defee nit ñi am bunt bu ñu jaaree ne la lii nga wax du dëgg lii du dëgg lii du dëgg loolu day dindi crédibilité nit lu muy wax war na koo xam kon téere bi dencaat ko Adama denc téere bi mu koy déposé ci otoom ci la ko àbb téere bi mu xëyee ñëw brandir ko wax ko te waxoon nañ ne bu ci kenn wax finalement loolu da lay jaaxal sax da nga naan kii qu'est-ce qu'il cherche concrètement ndax daf ñu bëgg a détruire de l'intérieur wala qu'est-ce qui se passe parce que on avait convenu que ni téere bi bu ci kenn wax lii may wax ku mu neex demal nga def recherche bi da nga gis ni téere bi jël na ko brandir bi ñuy daaneel ay kàddoom alors kon dana wax lu mu xam waaye dana wax lu mu xamul beneen bi ci des tamit mooy dina sos blanchiment d'argent boo waxee ni réew mi blanchiment d'argent mi ngi am ci diggante 3 mois muy muharram safar rabiul awal maanaam ñetti weer yi jiitu ci atum hijriya wala boog atum wolof ni rek bu fekkente ni ci lay am nga xam ni loolu événement bi ci gën a rëy ci muharram màggalu daaru xuddoos la Tuubaa lay amee weer wi ca topp événement bi gën a rëy ci adduna bi laa wax Tuubaa lay xewee muy màggal 18 safar bu dee gàmmo ñu xam ni Tiwaawan dafay gàmmo Medina Baye dafay gàmmoo mboolem ëtti diine yi Sénégal yëpp dañuy gàmmo Sénégal yëpp def ko nga ni ci diggante boobu te sëriñ si ñoom ñooy def blanchiment d'argent bi mais loolu tooñ mënu koo weesu sos mënu koo weesu xanaa bu dul dara Sénégal nga xam ni vrai passoire la sax lu ne lu jóg dugg fi xanaa xaalis boobu am na fu mu jóge ko ko fi dugal fan la ko jaaree xanaa jaaree ko ci circuit bancaire wala da koo def ci valise embarqué ci ab aéroport wala daf koo def ci otoom dawal oto bi nan la ko dugalee ci réew mi nga tuumaal ay sëriñ ni sëriñ si ñoom ñooy blanchir xaalis boobu ci seeni taalibe dañuy laal commission 10 à 20% mais loolu ay fas la yemul ci loolu fekk yeneen yoo xam ni boo ciy dugg sax doo ci génn boo ci dugg finalement da ngay mujj sax ridicule da ngay mujj wàcce sa bopp alors mu teg ci itam mën a tooñ ndax bu fekkente ni duma jaaraat nag ca ñamu tuddoon waaye ay xalifa ci biir réew mi nga ni xalif général sàngam imbécile la ñu baal ma wax mais loolu moom moo ko wax ñu ni déete waaye mu ni imam ratib sàngam imbécile la ñu ni déete waaye mu ni way imbécile lu saaga mooy quelqu'un qui est faible d'esprit tout court ñu ni déete waay mu ni xalifa sàngam matul kilifa ndax day déglu musique ndax lan
nee na way dabbe ñu ni déete waaye nga ni xalifa sàngam dealer la loolu ak tooñ la yaa xayti mawlaana ak tooñ la ndax nit ki boo seetee ba ni man mutuma kilifa xamal nit ki soo xoolee ba ni defuma ko kilifa wala motuma kilifa am na ñoo xam ne si def nañ ko kilifa mooy seen kilifa te mat na leen kilifa te doyloo nañ ko comme kilifa te nga séq ñooñu ci penc mi te mu leer na ni mbir mu mën a doon boo ci duggoon ci diine ñu attan ci loo xam ne attanoo ci nga bëgg leen faa jàll dem ci seen kilifa naan matul kilifa seet beneen xalifa ni moom dealer la ndax Macky Sall da koo jox temps moom it mu tabaxal ko kër ak yeneen yoo xam ni kon loolu ak tooñ la goo xam ni daf koy def te muy lu wér te loolu man wax naa ci guddi wax naa ci bëccëg yam ci nit koo xam ne dañ naan la yow boroom xam-xam nga boroom xam-xam am na kàddu yoo xam ne di génn ci làmmiñam la meute des imbéciles des cons baat yu mel noonu boroom xam-xam du waxee noonu ndax boroom xam-xam kuy leeral la kuy gindee la day fekk nit ku nar a surux mu yëkkati ko nit fekk ku jàdd ca yoon mu teg ko ci aw yoon waaye du doon nit kuy violenter nit ñi ak di leen heurter loolu boroom xam-xam du ko def xam-xamam moo koy tàqaleeg loolu yëfi gone la gone yi def loolu di dagg santeeg ak yëfi jigéen bu nu nekkee ca pindug teen ba coow li ci pindug teen ba gaa ñi amul baag la loolu woykat ba wax na ko waaye it ku ñàkk a ràññee la li wolof di wax xamadi ñàkk a ràññee combat bi ñu doon def nga xam ni ñépp lañu fédéré kan mooy nekk ci combat bu toll noonu di jàmmaar la waat ak ñenn ca ñooña ubbi front nit ñi kenn ku ci nekk maintenant def ko problème personnel ba nit ñi daanaka tay ba nga xam ne tey combat ànd sàmm jikko yi fracture bi ci njëkk am Cheikh Omar ko andi ba mujj na biir ànd sàmm jikko yi dañuy rayante suñu biir ñii jëlal ko cause ñii taxaw fële kenn ku ci nekk jàmmaarloo te pourtant lii de wax na ma ak moom guddi wax na ma ak moom ci wéet wax ak moom ci wéttaliku ba jàpp ay ndaw sax yabal ko ci ñoom di yeble pour ñu dem waxtaan ak moom waaye gis ngeen ko ma mujj xam it ni lii nattub yàlla la li ma ci war mooy ma xam ne nattub yàlla la te la ca war ma rafetal ko waaye nag duma far kuy tooñ duma ànd ak kuy tooñ te tamit duma xam kenn ni da ngay tooñ yi tamit ma faat la ci loolu ñemewuma ko sax ni ma ragale tooñ noonu laa ragale far kuy tooñ jamais ba tax na bi ñu ko jàppee sax nit ñi bari def nañ pression naa jóg naa ci woote naa dama leen defuma ci benn jéego lu dul man jël naa ay avocat lii may wax maître Bokar Absa Ndaw ak maître Moussa Sarr ñoom ñaar ñëpp ku ci ne maa la woo pour nga dugg ci dossier bi défendre ko doon son avocat man leen foofu laa mën a yem ndax kóllëre lañ fekk waaye nag li wér te wóor mooy duma ci woote duma ci dox ndax toog na fii ci penc mi lu ne mu wax ko ay kilifa ak i nit kenn musuma cee dégg kon tey jii su fekkente ni jàppante naa nit waxanteeg moom kooko ni damaa tooñ yóbbu ko ci yoon su ma jógee taxaw jël sa défense dafay mel ni lan daan def lépp ànd naa ceeg moom ginnaaw noppi woon naa ci ba yu njëkk ya damay noppi ci bu mujj bi tamit du ma ci wax publiquement jamais du ma ko def loolu nag xëy na mën na maa yemandi foofu sax waaye mbir yu doy waar la yoo xam ni boo ko seetloo ba ci biir sa xel mën naa dem ci yu bari nag suñu nekk nii te mas naa ko wax ci suñ benn ndaje man leen sa combat la man ragaluma ñun jàmmaar lool mbootaay yi ñu jàmmaar lool te ñu taxawee xisbu seytaan ragaluma leen man li ma ragal mi ngi ci suñu biir ñun ñii ndax léeg-léeg dëkk am noon bu xarañ te aytal moo gën dëkk ak soppe boo xam ni xàmmeewul ràññeewul ndax day rey boppam reyaale la ci te la lay rey moom moo koy def te du ko xam te lépp jublu ci lu baax rek la lay def kon nag moom su ma xoolee ci pas-pas bi mu am bokk na ci ni tarixa yi dañoo war a jóge ci kaw suuf lii ma wax moo ko waxal boppam fréquenté xamante naa moom xamante goo xam ni xam naa ne loolu ci xalaatam la bokk tarixa yi dañoo war a dem ci benn époque post tarixa loolu wax na ko nit ñi dégg nañ ko
te loolu itam boo ko méngag léegi li mu mujjee wax nii mooy dëppoog loolu. ndax bu fekkente ni man ci wàllu koom-koom am na ay théoriciens yoo xam ne dañoo ñëwoon am xalaat yu ñu am, waaye ci seen jamono am na mbir yoo xam ne dajewuñu ak moom, am ñu ñëw ci seen ginnaaw sukkandiku ci xool seeni xalaat ak dégg nañ leen, ñu xool par rapport ak mbir yi nga xam ne accident ñu yokk ko ca sos ko ca, nga xam ne dañuy sos ay courant yu bees yu dellu ca moom. loolu yi tamit dafay mel ni loolu lay proposé ñu jóge ci monde tarixa dem ci leneen, maanaam amande ak amélioré mbindum mag ñi. loolu mooy la mu njëkkoon a wax rek, mooy tarixa yi dañ fee war a jóge ñu dem ci leneen loo xam ne doonatul ci kilifa yi, ndax dañuy wane ni kilifa yi amoon nañ ay njuum te juumoon nañ ci nangam ak nangam ak nangam, kon léegi ñun nañ ko jéem a parfaire. kan moo koy parfaire? xanaa ko parfaire la. kan moo koy parfaire puisque la perfection même c'est pas de ce monde là. alors loolu nag lu mu wax la waxati ko te it mooy lu mu gëm. man nag loolu dara dérange wu ma ko, ndax tëkku gone goo xam ni day soog a fer boole ci xiibon bu tëkkoo ki ub làmb ji ca réew ma, waxuma sax tund wa waaye réew ma, tey jii buñ ni woon mu ñu ni Bombardier wala Double Less wala mbër mi man ci réew mi gën fee bari doole te gën a soxor te gën a aay te mën a dóor, gone guy soog a xeex di tojal ñu koy kuus bu jógee naan kooko danaa ko duma, loola ku ci indi débat yaa bëgg débat, waaye loolu jërul débat, ndax wax na lu jomb, wax na lu mënta nekk. kon loolu jërul débat, man noonu laa ko gis wax dëgg yàlla. gone gu toll ci mëq suuf daal ak a tojal ñu lay kuus, wax dëgg yàlla kooku moom am na yooyu soo koy waxee dees ko bàyyi xel sax, te loolu nit ñi xam nañ ko. léeg-léeg nit ñi nekk ci daje wala nit ñëw wax la yenn ci wax yu doyadi yoo xam ne si wax yi yaa ko dul bàyyi xel, yaay fëñ ci dem sa yoon. wax dëgg yàlla am na lu jar tontu waaye am na lu jërul tontu. kon lu waral coow li kon Omar Diagne waxu fi lu bees ci sama xam-xam man ak sama dégg-dégg, waxu fi lu bees. te li ciy firnde mooy li ëpp ci vidéo yi ñuy indi ay wax yu mu waxoon la, waxu fi lu bees. yi ñuy génne yépp nag lu mu waxoon la bu yàgg. kon lu waral coow li tey? kon te yëggul woon fii ñu ko bëgg a yeggale wala ñu ko yeggale ba mu ko fi waxee ca jamono yooya. lu waral taxawaay bi lu woon noonu. ñu ne dafa am poste yu mu am léegi nii yoo xam ne tollu ci woon ndax homme d'état la. loolu dinaa ci dikkaat, waaye ala kulli xaal wax yi li ci ëpp lu ñuy génne du wax yu mu wax léegi nii, ndare lu dul rek li muy wax ni day améliorer mbindum mag ñi. bu dee murit nag damay laaj ndonol Serigne Touba mooy lan. loolu laaj la ba may laaj, ci lan lanu Serigne Touba woowoon wut ngërëmal yàlla saa su ne ak fun mën a nekk rek. nan la Serigne Touba bëggoon ñu mel ko, mooy lu ñuy def ñu doon ay jaamu yàlla yu dul jaamu ku dul yàlla, nekk ci di liggéeyal yonent bi, dëppale suñ mbir yépp ak sunnaam yonent bi alayhi salaatu wasalaam, fonk ak mbokk du nu tooñ te ku nu tooñ ñu jéggal la ngir jëmmi yàlla. loolu la sëriñ bi incarné, wane ko ni loolu mën naa nekk ci lan dellu ci dogalub yàlla man koo nangu. sëñ Abdoulaye fii la toog ni sëñ Touba amul dara lu mës a lijjanti boppam, daa bàyyi lépp ci loxob yàlla ba yàlla def ci la ko ci soob rek. kon foofu lañ doon woo ñun, est-ce que foofu lañ wuy ji? mais est-ce que foofu lañ wuy ji? ku ci wuy ji xam nga, ku ci wuy jiwul xam nga. ndax ñoo nga ca loola ab laaj la, ku ne mën na cee xool sa bopp. waaye ñii ñu bëgg a doxal ci ñun dañuy défendre Serigne Touba, dañuy dóore, dañuy xaste, dañuy kii. dóore yi kañ la tàmbali, xaste yi kañ la tàmbali, ak nii ñu ko bëgg a lijjantee, ndax noonoo ko war a lijjanti. yëf yi du fitna ak fët moo koy lijjanti, waaye am xel ak xam-xam moo koy lijjanti. moom Cheikh Omar dafa mel ni dóor nañu yàpp woo xam ne sax ñun seetluwuñ ko. bu nee ñu sëñ Touba falu fi kenn, bu doon fal aw ñoñom, loolu koñ moo ñuy wax ni yéen àndu leen ci seen biir sax ba mën a am solidarité ngir jënd sëñ Touba mi ngeen di wax, te sëñ Touba mi ngeen di wax jarul leen. ndax njabootam mën naa taxaw woote wala ngeen àndagu leen sëñ Touba jaralagu leen sax ngeen boole seen lépp ci
ci taxawu réew mi ak li fi sëñ Tuubaa bëggoon ba noppi bu ñu waxee ngeen ni dafa bañ sëñ Tuubaa wala da koy xeex ñun lan lañ def ci wet googu ay question loo xam dañ ko war a posé wu en effet dañ ko war a posé wu ñun lan lañ def ci wet googu tey jii lii ñuy def nii manifeste du ko lijjanti def pétition du ko lijjanti te pourtant amoon nañ ay moyens ak teg ay leviers yoo xam ne lu ñu bëgg ci réew mi mën nañ ko am mais ba tey loolu defuñu ko fi mu nekk nii ndax la képp koy wax ci lu mel noonu man nga xam ni lu mel noonu dama cee dox a dox ba fi mu ne wératuma sax dañu mujj jàpp sax ni ku defe nga duñ la fullaal duñ la faydaal te pourtant day mbootaay gu bëgg a taxaw tey juif yi motuñu 20 millions ci adduna bi te li ñu bëgg ci adduna bi ñoo ngi koy am ñun nag la sëñ Muntaxa waxoon rek 95% yoo xam ne fii jooytu dong lañ mën ñun lii ñuy jooytu nii en fait pour lan suñu organisé woon suffisamment war a mën a am suñuy député yi bopp yoo xam ne député yi jëmmi sëñ Touba dong nga tax ñu taxaw ci assemblée nationale ba demuñu ci bannière benn parti politique wala jëmmi l'islam rek a tax ñu taxaw ca l'islam bu nga xam ne booba murid tijaan xaadir ñëpp ñooy àndandoo liggéeyu xam ne ñoo bokk drapeau bu l'islam ñu taxaw ca assemblée ba bu boobaa danañu taxaw fañ war a taxaw te danañ def lañ war a def te loola manifeste duñ ci fekk waaye ndax l'islam bi jaral nañu ko ñun ñii di wax ndax sëriñ bi jaral nañu ko ay laaj la yoo xam ni dama koy laaj ñoo ngi langaamu ci ay parti jaamur ak di nangam di jàmmaarloo ci suñu biir ñun ci ay taalibe kenn ku ci nekk tëgg sa sëñ Touba bopp ni lii mooy sa moom sëñ Touba gone yi xamul dara ku ci jóg ni la lan yow doo murit wala noonu sëñ Touba nga wala da ngay jàppale noonu sëñ Touba ñun fëkk yóbbuwuñu ngelaw yóbbuwuñu ndax yoruñu jikkoy xob fi ni déjj la ñu déjj xam nañu li Cheikhul Khadim doon woote lan la ak fi mu ñu doon woo fan la te loolu liñ ci jéem bariwut dimbali wuñ suñu kilifa yi yàlla xam na ko dimbali wuñ leen président Diomaye nag man jàpp naa ni def na erreur bu rëy ci ndax bu tegee ci wetam ku mel nii nga xam ni fu xay am wala fu fitna am dana ko wootal ba mu agsi ci wetam laal ko làmbaale képp ku ko jege kooko ku ko jël teg saw wet yow yaa bëgg fitna te lii mu yor àndul ak béy aw ay àndul ak béy fitna itam ci ànd sàmm jikko yi moonu néewal doole ba xàjjaloo gi ci am ci tey jii ci moom la bawoo ndax ay position yu polémique ay jàmmaarloo yu jàmmaarloog mbooloo yu bari ay ŋàññ yu mu ŋàññ ay kilifa yu bari ci biir réew mi yoo xam ne wax naa ni duma del ci wat ci na ma ko waxe woon ñemewu ma ko sax ba mbooloo mi séddaloo ay kuréel ñuy dóorante suñu kii ba biñ ko arrêté man am na lenn nag ci ay nit ñoo xam ne woo nañ ma ni ma yéen kon tarixa yi ngeen fi nekkal di leen kii ñun dañuy démission bàyyi ko fa mu nekk nag day wane ni président Diomaye Faye day matt di ëf su fekkee bàyyi na ko fee mu nekk loolu rek lay tegtale day tegtale ni ànd na ci li muy def man noonu laa ko gisee su ko jaralee nag bismillahi rahmaani rahim gumba neex na baat jant sono am na ñuy wax nag naan su doon tarixa yi rek Diomaye du falu waaye waxu leen lu ngeen xam de wallahi alazim 90% des sénégalais ci tarixa yi lañ bokk turux yooyu donte man xam naa ni sëñ Touba amulub tarixa loolu man xam naa ko bu wér Cheikh Abdoulaye fii ko toog ni yorul ab tarixa li mu woote mooy yoon wa yonent bi àndoon ak sahaaba yi moo fargay mu gajj ba buub ñeex ba ni ku bëgg a dem ñëwal yoon waa ngi nii la ñuy jaar ngir dem ci yàlla kon xam naa ne amul tarixa waaye su ma nee tarixa nit ñi xam nañ li ma bëgg a wax li ñu tuddee murid tijaan xaadir laayeen laa bëgg a wax ñooy 90% des sénégalais quasiment
wala sax plus ou moins yu ëpp ko mbaa ñu manqué ko tuuti waaye 90% yi moom war nañ koo bat 90% yooyu suñ àndalul mënoo voté te kilifa yooyu ñoom ñëpp kenn ku ci nekk yaa nga ca sa tarixa yaa ngi fonk sa tarixa beneen bi ko firndeel man nii ci sama bopp Ababacar Mbow gisuma ci réew mi koo xam ni gën nga maa sonn ci xeex régime bii fi nekkoon non pas politiquement mais xeex leen ci bilan moral bi nga xam ni dafa décevant ci ay ñaawteef tàmbalee ko nag ca Charlie Hebdo ja ci laa taxaw moom jàmmaarloo mënatumaa wax mukk ci lu jëm ci Macky Sall ndax man ku saaga yonent bi koo mën a doon gisatuma la xamutuma yaay koo mën a doon ci la sunu jàmmaarloo commencé ba agenda LGBT bi liñ ci taxaw lépp xam nañ ko te agenda boobu moo mujj ba élection locale yi la ca xaw ñëpp gis nañ ko les grandes villes Benno Bokk Yaakaar ñàkk ko te ñi doon campagne bi ñuy campagne lan doon campagne ku voteel Benno Bokk Yaakaar da ngay dooleel ngóor jigéen ba looloo tax président yéen ñëpp ay fàttaliku keroog bi mu woowee waa ANOS muy association nationale des imams et oulémas du Sénégal te imam Moustapha Gueye jiite ko yàlla na borom bi dolli ko yërmande ak njëggal keroog ñoom ñu dem télévision ñëpp seetaan ko président wax leen naqaram te it sant leen ci nañu wër lu nu yàqoon ñun ñoom nañ ko defaa loolu ñun man maa ko jiite te bari na ci barab yoo xam ba ma fay dem ànduma kenn man doo nga ànd am na ci barab yoo xam bi may dem sama soxna képp laa ànd am na ci barab yoo xam ne bi may dem suñ jiili jaxate képp laa àndal ci biir Sénégal am na ci barab yoo xam bi may dem nag am na ñuñ àndaloon mooy état bi ci gën a néew mooy bi ñu déparé fii à partir état bu Dakar ba Touba jaar diggante Bambey ak Ceneba lañ njëkkee keroog Bambey Diourbel dem Gossas dem Touba délégation bi dellusiwaat maa ngi nuyu bokk yi volontaire woon yëpp ñu ànd ba foofu waaye li ci des lépp maa ko volontaire maa ko engagé wu loolu bi mu amee ñoom lañ doon wut bëgguñu ko législative yi dikk yëf yi gën a dàbbaliku ñetti premières yi am fi pour la première fois régime bi nekk place organiser ay élections législatives ba noppi ñu gañe ko ci maanaam li sénégalais yi voté ñi ci ëpp voté lu ñu Benno Bokk Yaakaar benn ñaareel ba Benno Bokk Yaakaar raw gàddu gee waral waaye bu fekkoon te ni ci du woon raw gàddu li am ci nombre de sax duñ ko am waaye ñoom dañu caa teg perte dëkk yu mag yëpp ñu gañe leen fa waaye foyer religieux yëpp yi tamit ñu gañe leen fa c'était une première mosul am ci Sénégal foyer religieux yëpp régime bi perte ko mosul am un député nga am 82 députés opposition bi am 83 yi ci def ak opposition lañ tamit kon 83 députés la opposition bi am parti au pouvoir am 82 députés malgré irrégularité yi am ci élection yi yëpp loolu te ñoom lan lañ campagne ku voteel Benno Bokk Yaakaar da ngay dooleel ngóor jigéen kon ñun xeex bi amul ku nekk ci biir Sénégal gi di fi yowwoo koo xam ni ëpp nga ñu ci taxawaay amul dafa fekk ni nag ñun yàlla ak réew mi rek a taxoon ñuy def soxlawuñ ci benn publicité communication ak leneen luy nuru ak pay ca loola lu dul pay bu jóge ci yàlla loolu moo waral gis nga ak yi ci dolleekuwaat injustice yi ci tegoo ba élection présidentielle bi mu dikkee ak xëy na président Macky Sall gisin beneen bu mu ci amaat tax na fi mu ne yëfi gën a yomb ba opposition bi jàll au premier tour kon bu leen xalaat mukk ni nit ñi nekk ci tarixa yi amuñu ci taxawaay man fii ma toog tey jii di wax li ma sama yaram di sutante tàmbale ca Médina Gounass ba ci Pire ba ci Yoof gi ak feneen fu mu mën a doon xalifa yi ku ma ci wax ni ma bul fanaan ci réew mi donte minuit la woon bul fanaan ci Dakar gi du ma fi fanaan te loolu bari naa ci ay morom kon nit ñi nañu am raison garder ku ci am sa agenda bopp nag ni da ngay xeex tarixa yi xeex ko te féetal ko te bañ cee rax leneen ñu xam la waaye am na ñoo xam ni seeni wax ci loolu sax jët commentaire ndax tuuti nañ ci ndax gone yu maq suuf rek lañu kon nag
li may ñaan mooy ni li wér te wóor mooy ni président bu fekkee dafa yéene Cheikh Omar mën na koo def conseil spécial am mën na koo teg feneen foo xam ni la mu ko yéene mën na ko koo defal waaye fee mu nekk en réalité da koy indil ay jafe-jafe te lii ma koy waxit wax naa ko man noppi naa ci na yónni yàgg nag ñu dox tuuti xam dana gis yàq-yàq yoo xam ne si dana ko yàq te moom du ko mën a defar dana ko ëpp doole te bu boobaa béy dana wéy mbuus loolu mooy li ma ci amoon lu ma ci wax man mbindeef mënumaa taxa parparlo mbindeef mënumaa taxa jéng sama xam da koo wees ndax tey jii fii ñu toll ci àdduna ni mu jaxasoo ak réew mi nga xam ne lépp priorité la on a besoin de fédérer tout le monde pour liggéey réew mi dama ni sax opposition beeg ñëpp xeexoo bu naw mi ak bis bi yii sax jaru ko réew mi moo war a doon la priorité ñu liggéey réew mi waaye am na ay détails ak débat yu terne ak yu creux yoo xam ni bu ñu ci bëggee dugal dañuy tardeel tout simplement am na ay enjeux yu ëpp solo yu nekk ci réew mi te dañ ko war a xam man nag li may daaneele ci sëñ Touba moom damaa gis ni puissance coloniale ñëw def ci moom lu mu man te mënul ci moom dara kon gone guy maq suuf bu jógee ni day jéem ca moom man loolu sama yoon nekku ci dama koy bàyyi sëñ Touba moom jëm te li may wax it dama koo teg fu leer Serigne Abdou Lahad vidéo bi danaa ko ajouté ci kii bi sax ñëpp déggaat ko waa Paris Match dañoo def benn article ci Serigne bi lu ñaaw la nañu wax ko te ay sénégalais am na yu nekkoon ci ginnaaw te xam nañ leen ay murid yu bari jël seeni journal ba dem seen bilaat jàngal ko wax ko seenu naqar ak seenu tiis mu tontu leen la mu leen tontu nag mu wax ko ci penc mi ñëpp dégg ko ni am na journal bopp am na lu mu wax ci sëñ bi wax ko ci man nii man nag lu waay mën a wax ci man woyof na toy am maa jëmmi sëñ Tuubaa nag lu waay mi mën a wax ci moom ñaar rek a mën a am ak xetam bañ laa xeen wa illaa ni ko yàlla def neexu la ñaar yi nag dara lu ci jar mer mbaa nga jar nga def dara amu ci ndax ki ko xetam xeeñul kooko defu ko dara yàlla muy dogal moo tax xetu sëñ Tuubaa xeeñul ki nga xam ne nag ni ko yàlla def neexu ko yi tamit kooko feebaru ki ñaan la am kooko yi tamit ñun sun yoon nekku ci ndax mooy alal boppam ba tax na kon wax na ni alimtu yaqinan anna mawlaaya kaana lii wa anna al muqafa man xalaaniya yardahu wax ni biraazu man barizani biraazu man yubarizul muntaqimun bariza man ida talabtu min illahi jalaba wa in sarafa billahi salaba kooku man wax dëgg yàlla mbiram du sotti la mu ni sëñ Tuubaa du ku ñuy xeexal du ku ñuy xulool sëñ Tuubaa ku ñuy yaakaar la ku ñuy liggéeyal la ku ñuy topp la ku ñuy yaakaar la suñu yaakaar dañ ko sotti moom ndax gëm na ni li mu wax dëgg la li mu wax ci yàlla am na ko ci kon suñu yaakaar a ngi ci moom sëñ Tuubaa ku ñuy liggéeyal la mooy loola mu ñu wanoon ni ku ca jaar dem ci yoonu yàlla loola mooy liggéey bi loolu ci la ñu fas yéene nekk waxtu wu ci nekk sëñ Tuubaa ku ni topp la mooy yoon wi amul lu mu mas a joxañ moom sëñ Tuubaa ni dem leen def ko lii sëñ Abdou Lahad ko wax lu ci ne da caa jiitu kon kooku ku ni roy la dañuy topp ci ay tànkam yooyu man foofu laa nekk man Ababacar Mboup ku yaakaar ni nag am nga maqaamam jëli ma ci lii xamoo sa bopp te xamoo li xew loolu ma répété waat ko man ci fii laa nekk te dara du ma fi jóg te sama bët maa ngi ko te ci bis penc ba bu ñu fa dajee foofa nga xam ne dara luy umpe nekku fa mbiri jàpp noo ngi daaneel suñu kàddu foofu wax ji xaw naa gudd waaye ñàkkul ni mënuñu ko woon a gàttal ndax am na ci yooyu boo ko gàttalee mën naa indi ay lënt loolu rek ko waral ñoo ngi dellu di ñaanal suñu kilifa yi jiital ci Cheikh Mouhamadou Mountakha ak mbooleem ñi nank foyer religieux yi ci biir réew mi yépp ak kilifa aada yi ñoo ngi ñaanal ñëpp di ñaan yàlla moom mi nga xam ne tëlewul dara yàlla ñu dimbali def ñu ay dëgg jullit yàlla na borom bi kenn ku ci nekk yaakaar da nga yaakaar ak ci kilifa ga nga ko yaakaaree la nga koy wuti yàlla na borom bi jàppandal la ko ci defal la ci lu koy sa njort koo xam ne beneen gis-gis nga am itamit ci wut yàlla akub yonentam te jàpp nga ni doo ca am kilifa it ñoo ngi ñaan yàlla na dimbali la ba gindil la fegal la seytaane ba la ngay bëggeet nga am ko te defal la ak maandute ba doo dal ci kaw kenn doo gaañ kenn ndax diine moom laa dirara wala dirara moom doo lor waaye duñ la lor loolu moom moo doon kàddu yi wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu